أعوذ بالله السميع العليم من الشر الشيطان اللعين الرجيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. قد اصطفى المصطفى من مصطفى وصفى ذا المصطفى وصفه من عجل خرباه فحقق الحق والحق حقه ولا يحق كحقه صلى الله عليه وسلم. mbokk yi xam ne Asrar TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay demaat contentement bu baax di delluwaat yéen ji xam seen bi nga xam ne mooy seen xam ne Asrar TV di seen boo xamante ni comme ni nga ko faralee di waxee rek mayewul jën dañuy jàngale nan la ñuy nappee jën. kon yéen ñi nga xam te yéen abonné ci chaîne bi tey wéy di partage vidéo yi te ànd ak ñun ci bépp xam-xam boo xam ne jàngale nañ ko moo xam muy xam-xamu nopp moo xam muy xam-xamu bayre moo xam muy xam-xamu jaaro di leen wéy di partage vidéo yi ndax ni ñu koy waxee rek mayewul jën dañuy jàngale nan la ñuy nappee jën. ndax xam-xam moom li ñu faral di wax rek ñàkk la maa ñuqi ndax léeg-léeg nga sol sa dàll weñ dem ba fii ba mel ni Casamance wala fii ba mel ni Saloum doo ko amee noonu wala boo ko amee noonu di nga ko tarbiyu ndax xam-xam moom foo nga dañuy faral di wax na njëriñ gannaaw coono waaw njëriñ gannaaw coono nit nag doo doonu taalibeem doo doon sëriñam waaw xam-xam da nga doon dem ci mag ñi xam-xam comme ni ñu koy faral di waxee rek léegi nii la dem ba siiw ñu koy dugal ci ab YouTube wala ñu koy jàngal ci ab chaîne YouTube wala ñu koy partage ci réseaux sociaux yi ndax doonoon na xam-xam yoo xam ne xam-xam yu nëbb la muy wàllu asrar muy wàllu baatin ndax rawatina nag muy wàllu xaatim ndax mag ñi rarement lañ doon utiliser xaatim am na mag boo xamante ni incha allahu toog nag moom mu ne moom du liggéey ci xaatim ma ne ko la moo tax doo liggéey ci xaatim mu ne xaatim mu ngi mel ni da ngay forcer yàlla ndax gaaw gi mu gaaw mu ne ndax boo transé xaatim ci suba teel balaa jant bee soo war na fekk xaatim ba tàkk ndax xam xaatim ni mu kéemtaane ak xaatim ni mu yéeme mag ñi doonuñu ko woon foowee képp koo xam dañ la ciy ñaanal wala lépp loo xam dañ koy def ci xaatim day doon lu urgent wala mu doon loo xam te ni lu am solo dëgg la moo waral ñuy transé seen xaatim waaye léegi-léegi da ngay dox sa doxini jamono moo waral nag xam ne Asrar wala nga beneen chaîne boo xam te ni bokk na suñu chaîne ngeen jël xam-xam yi léegi ñu di ko jàngale ci YouTube ndax léeg-léeg nit ñi ci boppam moo toll foofu xam-xam ci boppam moo toll foofu ndax da ngay dox ni sa doxini jamono ndax doxini mag ñi ak suñu dox bokkul waaye xam-xam buñ la ko doon jàngal dañ la ko doon nëbb wala dañuy bàyyi ba ñu tëdd ñu di la ko jàngal kon yéen ñi nga xam ne yéen abonné ci chaîne xam ne Asrar nga xam ne jaabante woo leen solo leen seen dàll weñ sonnoo leen fayoo leen xaalis da ngeen toog abonné ci chaîne bi rek jënd seen connexion toog seen i kër ñu leen jàngal xam-xam yoo xam ne mënoon ngaa dem fii ba Saloum mënoon ngaa dem fii ba Kirikoro te kenn du leen ko jàngale noonu wala bu leen koy jàngal da ngeen ci fay xaalis weex taal kon yéen ñi nga xam ne yéen abonné dee leen wéy di partage vidéo yi yéen tamit dee leen wéy di partage vidéo yi tey abonné képp koo leen xam rek bu leen siis woo leen ko mu abonné ci chaîne bi nga xam ne mooy chaîne xam ne Asrar TV ndax bépp xam-xam boo xam ne jàngale nañ ko xam-xamu mag ñi la xam-xam boo xam ne dañ koo def defati maanaam jël bu miraaran waaw kon tey nag gannaaw loolu dañoo ñëwoon ci xam-xam boo xam ne xam-xam bu yéeme la muy ci xam-xam boo xam ne takk soxna moo ko tax a jóg ndax wax naa leen léegi ni leen mag ñi balaa ñoo transé xaatim day doon loo xamante ni loolu amoon solo wala lu urgent moo tax ñu tëgg leen xaatim waaye nag ñu ngi jéggalu bu baax na ci suñu mbokk sëriñ yi nga xam ne ñoo ñu bàyyi xel di seetaan li nga xam ne moom mooy chaîne xam ne Asrar TV di wax ni kayfiyaat yi ñuy joxe dafa nëbbu wala kayfiyaat yi ñuy joxe dafa doon yoo xam ne warut a feeñ ci YouTube waaw ñu ngi ciy tugg di jéggalu bu baax a baax waaye noonu la bépp kayfiyaat boo xam ne jàngale nañ ko ci YouTube bi am na leneen i kayfiyaat yoo xam ne moo ngi nekk ci suufu taatu gaal gi incha allah dinañ ko commencé génne dinañ ñëw yéen ci làmb taake dinañ ñëw yéen ci tul dinañ ñëw yéen ci meles dinañ ñëw yéen ci furut yëpp incha allah dañ ko jàngale par benn bu soobee yàlla kon nag yéen ñi nga xam yéen abonné dee leen wéy di partage vidéo yi tey nag dañoo ñëw ak yéen ci xaatim boo xam ne ni borom asraarkat yi xam nañ ko wala borom baatin yi dëgg xam nañ ko wala ñi nga xam ne ñoom ñooy tëgg xaatim xam nañ ko muy xaatim boo xamante ni muy yaa jabbaaru la yaa xaxaaru fa bu xital lesi kafara baat bu ci nekk rek mën naa tukki àddina day nopp tey nag xaatim bi mu ngi tudd xaatimu Muhammad la te Muhammad ñëpp xamee nañ ko ci nopp ak ci wàllu takk soxna wala ci wàllu tasxiir nit muy fa bu xital yaa xaxaaru fa bu xital lesi kafara yaa xaxaaru yaa ok yaa jabbaaru la yaa xaxaaru fa bu xital les yi kafara maanaam bu ci bat bu ci nekk day tukki la àdduna tey nag moom la ñu indi leen Muhammad bu fekkee nit ki nga xamante ni dafa bëgg a takk soxna wala ku jigéen ko xamante ni dafa bëgg a takk soxna waaye nag ngelawaay mboolem xeetu xam-xam boo xamante ni ñu ngi koy jàngale ci YouTube bi mu dem ci wàllu tasxiir ci wàllu nopp da ngeen ko def koo xamante ni da ngeen ko bëgg képp koo xam ne da nga jël xam-xam yi ñuy jàngale ci YouTube bi moo xam tasxiir la moo xam nopp la di ko def koo xamante ni nii di ko def ci farata tamit wala di ko def ci loo xam ne du farata doo ci gis dara ndax xam-xam bu leen koy jox lu nëbb la bu ñu koy jox dañoo bëgg ngeen dem di ko def ci farata ndax buñu sañoon ñun kenn du ñëw ci ñun naan ñu noobal wala kenn du ñëw di ñu wax seen soxla da ngeen abonné ci seen ñi di leen jàngal xam-xam yoo xamante ni doo leen dem fenn di ko wax seen i soxla da ngeen toog di ko jëfe yàlla di faj seen aaju ñu ngi jaajëfal ñeneen ñi nga xam te ñoo ñu woo di ñu wax nob yi ñuy jàngal ñu ngi koy def di ci gis résultat tey rek am na ñu bëri ñu ma ci woo di jaajëfal ci li nga xam ne nob yoo xam ne moom lañ koy def ñu ci gis ay résultat waaw
kon tey nag muhammas bii nga xam ne moom lañ ñëw jàngale ko mu dem ci wàllu takk soxna wala ci wàllu nopp wala ci wàllu tasxiir nit ba moom ko kon bu fekkee jigéen nga xam te da nga bëgganteeg jigéen wala góor goo xam dafa bëgg jigéen nga bëgg koo takk ndax léeg-léeg am na ñu bëri ñoo xamante ni comme ni may faral di wax rek boo toogee yow sëriñ bi nga xam ne sa néeg 100 personnes yi bu ñëwee 95% yi bi leen lay wax muy wàllu takk soxna jigéen joo xam ne dañu doon nekkal moom mu war leen wala góor goo xamante ni da doon nekk jigéen mu war leen wala jigéen goo xam ne da doon nekk góor bàyyi lépp bëgg ko ku góor ko ku war ko kon loolu tey yi lañ ñëw ngir fas yéene ko jàngale maanaam ci wàllum nopp muy ci wàllum tasxiir waaw tasxiir loo xam tasxiir la ci yaa jabbaaru yaa xaxaaru fa buxital li ci kafara waaw aaye bu ci nekk nag dafa am lu muy dox wala baat bu ci nekk rek ñëpp xam nañ ko ci wàllum nopp kon tey loolu lañ ñëw ngir fas yéene ko jàngal muy jëm ci wàllu muhammas da ngeen ko def ci farata waaye bu leen ko def ci loolu farata képp koo xamante ni nopp nga jigéen te ba nga koy nopp wala nopp nga góor te ba nga koy nopp àndul ak sagom da nga jàpp ni da nga xam ni ab dof rek ngay sëyal ndax bu du woon a sagom du ko nangu na ngeen ko bàyyi xel bu baax kon nag nopp yi leen jox ak tasxiir yi da leen ko def jigéen joo xam ne da ngeen doon bëggante mu war leen wala jigéen joo xam da ngeen doon bëggante moom nga aar seen diggante loolu moo tax a jóg li nga xam ne mooy wàllu jubal ak wàllum nopp kon nag dañoo ñëw jàngale muhammas bi nga xamante nii comme ni ma ko faral di waxee ma jaarati muy yaa jabbaar yaa xaxaar fa buxital lazi kafara nga xamante nii day nopp tubaab ku ne lay nopp kon yow mi nga xamante ni da nga doon bëggantee ku jigéen wala ku jigéen ko xam da nga doon bëggantee góor maanaam nga bëgg ku góor kooku mu neex ko mu naqari mu takk la wala ku góor koo xam da nga doon bëggantee jigéen nga bëgg koo takk ay waajuram bañ wala am ñoo xam dañoo nangu am ñoo xam d'accord jaar ko ci li nga xamante mooy muhammas bi nga xam ne moom noonu la kim tànnee ci wàllum nopp lii di murabba ak li nga xamante moom mooy muhammas dafa garaw ci wàllum nopp ci wàllu tasxiir nit ak ci wàllu mbëggeel ak ci wàllu bayre yooyu ko tax a jóg xam naa dinañ ñëw leeral bu ci ne musalas bu ci ne ñu indi ci 9 xaatim yoo xam dañ koy jànge bu ci ne lan la gën a mënee ci wàllu bayre ak ci wàllu yëkkati ak ci wàllu faycoo bu ci nekk lan lay dox ak bu ci nekk ak bisam ak bu ci ne rawaan yi muy ànd pour mu gën a gaaw kon yow mi nga xam da nga bëgg a takk soxna nit ña bañ wala jigéen joo xamante da nga doon nekk ak góor tey rek am na ku ma ci woo ne jigéen dafa am koo xam ne dafa doon bëgganteeg moom mu dem ba ci biir nag bëgg a war ko dem takki keneen kon jigéen ji nga xamante da ngay bëgganteeg góor mu bëgg laa war wala góor goo xam da ngay bëgganteeg jigéen mu bëgg laa war wala nga dem ñaani soxna ñu bañ wala ay waajuram ne du fa amee bu leen neexee bu leen naqaree nee leen ko kàcc na loolu dana am kon da ngay bind muhammas bi waaye nag li tax muhammas bi garab mooy li ma faral di wax léegi rek da ngeen ko def ci farata ngir yàlla da ngeen ko def ci farata ndax xam-xam la boo xamante ni buñ leen ko jàngalee boo xoolee da ngeen ko def jigéen joo leen ko def dootul déglu yaayam dootul déglu papam dootul déglu ay magam lu dul yow sa wax lay topp da ngeen ko bàyyi xel te nag lu waaye di def nag na nga xalaat bisub ëllëg waaw lu waaye di def tamit na nga nopp nit ki mu tasxir ko ci yow mu bëgg la nga di ko foowee wala nga di ko dawlu wala nga di ko teg ay naqar bu ëllëgee da nga wéetoog yàlla ci bàmmeel kon liñ leen di jàngal na ngeen ko def ci farata lii moom képp koo xam ne def nga ko mu neex ko mu naqar ko da nga koy takk far fos ba àndi ndogal yàlla far fos da nga koy takk kon nag def leen ko ci li nga xam ne moom mooy farata kon yow mi nga xam da nga bëgg takk jigéen wala góor goo xam da nga bëgg takk jigéen wala jigéen yoo xam da nga bëgg góor gi takk la wala yéen daal ngeen nekk ay at mu di la daw la naan dinaa takk suba ak ginnaaw suba wala nga bëgg mu ñëw ci lu gaaw kon bindal li nga xam ne mooy muhammas bii wala bëggee muhammas bi waaye da ngay jënd ab bëy bu dee jigéen mooy nopp ab góor day jënd bëy bu góor bëy bu góor bu dee jigéen mooy nopp ki nga xam moo bëgg góor takk ko day jënd bëy bu góor na leen ko jaral ndax xam-xam da leen koy jaral bu fekkee yow ko jigéen gi yaa ngi koy dégg mënoo ko na nga woo ab sëriñ boo xamante ne neexal ko fay ko xaalis weex tàll nga jënd sa bëy neexal ab taalibu mu bindal la xam-xam bii waaw kon bu fekkee jigéen mooy nopp ab góor wala dafa bëgg góor takk ko day jënd bëy lay jënd bëy bu xonk lay jënd bu góor bu bindee bëy bu góor bu xonk ba pare mu rey ko def ko 700 saraxe ko ba pare ñaan ci soxlaam ci diggante ma góor googu mu bëgg mu takk ko mu saraxe ko bu fekkee góor la tamit day jënd bëy bu jigéen bu xonk mu rey ko ba pare su ko rey ba pare mu def ko 700 saraxe ko léegi nag mu jël xolu bëy bu jigéen bi bu dee jigéen la mu jël xolu bëy bu góor bi bu dee góor la mu jël xolu bëy bu jigéen bi bind xaatim bi su bindee xaatim bi benn yoon ba pare dugal ci turu ko jigéen nga xam ne moom la bëgg a takk bu fekkee dafa am ñu bañoon sax te nanguwuñ mu dugal leen ci biir baytul xaal bii fii la koy dugal kon bu dee jigéen la day jënd bëy bu xonk bu góor bu dee góor la mu jënd bëy bu jigéen bu xonk léegi mu rey ko def ko 700 saraxe ko wallahi lazi laa ilaaha illa huwa xam-xam bu garaaw la ñuy jàngale ñun dañ ko defati ko jarabun miraaran ngelawaay boo leen ko def leen ko ci li nga xam ne moom mooy farata ndax du taxawal léegi boo ko bindee ba pare nga jël muhammas bi bindee ko nga wëralee ko ajib lii yaa samsa yaa ajib lii yaa kasfa yaa ilu balaa nga ba nga ko bindee ba pare nga dugal turu ko jigéen ka nga bëgg a takk wala turu ko góor ka nga bëgg a takk mu takk la bu fekkee dafa am ñaar ñoo xam dañoo bañ wala kër ga ña ca bañ nga dugal leen ci biir soo pare nga lem ko ba mu jekk dugal ko ci li nga xamante moom mooy ci nga xar kii bi nu mu tudd nga xar xolu bëy bi moo xam bu jigéen bi moo xam bu góor nga dugal ko ci biir lem ko ba mu jekk
soo ko lemee ba mu jekk ne nga gas pax ba mu toll sa conc nga gas pax ba mu xam ne toll naa sa conc nga suul fa li nga xamante ni moom mooy nen bi nga suul fa li nga xamante ni moom mooy xolu bëy bi. kon da ngay jël lii bind ko ba pare soo ko bindee ba pare nga dugal turu ku jigéen ki wala turu ku góor ak ña nga bañ na bañ nga xar xolu bëy bi ba pare dugal ko ci biir lem ko ba mu jekk nga dem gas ba mu toll sa conc nga dem suul ko ci fi nga xamante ni moom mooy ci fu pax nga gas pax ba mu xas ba mu toll sa conc nga suul ko fa. bu la neexee nga ut téeméeri puso nga jam ko ci tamit bu la neexee nga ut téeméeri puso nga jam ko ci waaye li gën a simple mooy da ngay ut bëy boo utee bëy nga rey ko comme ni ma la ko expliqué nii rek nga xar li nga xamante ni moom mooy xol bi boo xaree xol bi nga lem li bind ci gannaaw bu nga dugalee tuuti ak ñi bañ nga lem ko ba mu jekk dugal ko ci biir xolu bëy bi nga lem ko ba mu jekk nga def suul ko fuy tooy nga def suul ko ci pax gas pax ba mu xóot ba mu toll sa conc nga suul ko fa. soo paree ne ngay zikkar fa buxital lezi kafara yaa jabbaaru yaa xaxaaru moom ngay zikkar fa buxital lezi kafara yaa jabbaaru yaa xaxaaru nga di ko zikkar 4444 ci benn guddi soo ko mënu nga di ko zikkar 1528 leen ko koy zikkar. lii képp koo xamante ni def nga ko jigéen wala góor goo xam da nga bëgg mu takk la bu xasee ba li nga xamante ni moom mooy xol ba ndëm na rek seen diggante jeex na takk bu la neexee tamit noonu nga koy defee incha allahu daal. kon tey lii leen lay indi loon ci li nga xamante ne moom mooy bu fekkee da nga bëgg góor takk la mu nekk mu naqari ko wala jigéen góor goo xam da nga bëgg a takk jigéen wala jigéen yoo xam da nga bëgg góor takk la te ay mbokkam bañ dugalal seen tur yëpp ci biir fii nga jël bëy bi rey ko ba pare saraxe ko soo ko saraxee moo xam xolu bu góor la wala xolu bu jigéen ba xolu bëy bu góor ak xolu góor gu jigéen nga jël ko xaru xol bi dugal ko ci biir lem ko ba mu jekk gas ba mu toll sa conc nga suul ko fa. soo paree nag ci guddi googu nga ko def nga jàpp ba sell zikkar fu buxital li kafar yaa jabaar yaa xaxar 4444 wala nga zikkar ko 1528 waaye na leen ko jaral. kon tey lii leen indi loon ci li nga xam ne mooy xam-xam bu ñu waaye nga la yàlla ñu ngi leen koy ñaanal ngeen def ko ci li nga xam ne mooy farata. wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.